chers internautes d'Alkham TV la télé du Nord, bienvenue pour votre nouvelle émission bi nag li muy wax mooy effet Qatar. On sait très bien que ni ngi jëm ci li nga xamante ni moom mooy mondial ju mag boobu di am ca Qatar. Équipe nationale nag di équipe Sénégal dem foofu ngir jogante ñi nga xamante ni moom mooy pays yéen fay tase. Attention di ñaan yàlla nag Sénégal indi coupe bi moo tax tey man di jëmet ba ànd ak samay caméraman di Khadija ak Adama nana taxawaalu fii ci biir Saint-Louis, mais attention ni ngi fii ci rond-point Ismaïla Sarr muy jeune boo xamante ni l'enfant chéri de Saint-Louis ñëpp yaakaar ci moom muy l'espoir de toute une nation ngir daal di yóbbu li nga xam mooy équipe nationale ñëpp xam na ni Sadio Mané blessé na bokkul ci équipe bi, mais attention le moral est bien gars yi am nañu confiance am nañu gëm-gëm dañuy dem xool ñi nga xamante ni ñoom nooy waa Saint-Louis nan lañ toogee. Est-ce que gars yi am nañu confiance bu baax a baax ci équipe nationale? Est-ce que tamit xam nañu bu baax a baax que ni seen doom bi di Ismaïla Sarr mën na apporter lu bëri ci équipe nationale? Loolu la ñuy xool tey ñu àndandoo fii ci fi nga xamante ni moom mooy Alkham TV la télé du Nord. Ayca gars yi topp leen ma effet Qatar day def effet de. match na ci football alors grand tey ni ngi jëm ci mondial bi Sénégal war a football lundi incha allah ñu gis ni fu mu toll nii moom Sadio Mané bokkatu ci équipe nationale tey nan ngay gisee Sénégal avec Sadio Mané ou Sénégal sans Sadio Mané? Est-ce que tamit yaakaar nga ni si équipe nationale am na benn jour boo xamante ni mën na jël responsabilité am comme ni ko Sadio Mané di jëlee pour yóbbu équipe bi ca kanam? waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen nuyu di leen siyaar. waa bon match bi li ma ci gis nii bon mais warul jafe daal. ndax équipe nationale c'est une équipe professionnelle ndax ñun ci Afrique mën naa ne ñun rek ñoo mën a indi 25 professionnels ou 26 professionnels dans l'Afrique kon nag bari na ay joueurs yi ko mën a jël place am ndax bon y a Crépin il peut prendre sa place y a aussi Ismaïla Sarr ndax ku nekk boo wanee sa bopp di nga xam ni bon avec Sadio ak sans Sadio dina am différence mais Crépin bu jëlee responsabilité am mën na def li Sadio di def bu deful lépp it dina mën a def de 80 à 70 Ismaïla Sarr aussi mën na ñëw aussi moo tax li si des même bu nu amul à 100% mën na am 90 95% pour mën a àggale match bi. mën nañ ko gagné si kaw gars yi gëm ni ñoom li Sadio di def mën nañ ko def ñaar ñooñu mën nañ ko def te aussi bon suñu milieu terrain ña fa nekk mën nañ ko on a des relayeurs am nañ ay relayeurs yi nga xam ne mën nañu gérer match bi. comme le cas de Crépin mën na def loolu ndax Sadio Mané benn instant day nekk électron libre léeg-léeg mu dugg ci milieu bi léeg-léeg mu dem ci aile bi. voilà donc fa laay waxee c'est-à-dire que tey benn Ismaïla Sarr bien c'est vrai que day daw ci ailier bi mais vu ci Coupe d'Afrique bi ni muy football ci équipe nationale dafay raté lu bëri et tey Sadio Mané dafa doon koo xamante ni day jouer comme attaquant day jouer comme excentré et tamit day perpétuer ci biir milieu terrain bi donc je pense que ni pour jël place am dina xaw a difficile lool ci joueurs yi nga xam ñoo fa nekk pour le moment. bon du yomb nag du yomb ndax Sadio bon est exceptionnel ça on peut dire que ni à 50%. Sadio Mané la équipe nationale mais Crépin benn instant war na ko mën a def ndax mën na jouer loolu Crépin mën na jouer ci milieu bi mën na jouer comme excentré ndax Crépin bu nekkee ci milieu bi moo mën a jouer avec Ismaïla Sarr moo mën a jouer avec Sadio Mané mais comme bon on a perdu Sadio Mané bon il faut ñu changer cette tactique de jeu bi soit Crépin day génn ci aile bi Ismaïla Sarr génn wala soit aussi ñu dugal Crépin ci milieu bi Ismaïla Sarr génn ak ñu wutu benn excentré Crépin nekk mën a jeu bi. mën na ko man daal li ma gën a gis daal mooy Crépin moom mën naa ne à 50% war na mën a def li Sadio yi def waaw Crépin moom war na ko mën a def. léegi tey ban système nga gis ni vraiment ki nga xamante ni moom mooy coach Aliou Cissé tey la war a teg ci mondial bi pour mën a sore voilà donc est-ce que système bi mu tegoon ci CAN bi mu nekkoon ni système boo xamante ni peut-être c'était très défensif bu ñu waxee est-ce que donc loolu la war a adopté waat wala dafa war a changer. bon système bi mu war a def war na ko mën a changer ndax football Afrique ak football mondial c'est différent parce que football mondial bon y a des professionnels de haut niveau kooku beneen level la yamul ak football Afrique ndax ñun Afrique ñun suñu problème mooy dañ lay tegal bloc défensif. te ñun Aliou Cissé mënul dévier bloc défensif loolu mooy premier problème am te football européen yi moom amul défendre ñëppay tourner kon bu tegee bloc bi nga lu système bi mu tegoon bi ñuy si CAN bi ñuy gagné Égypte système boobu bu ñu ko démarré bon y a un manquant Sadio Mané mais comme Crépin mën na ko mën a remplacer bu ñu tegee système boobu noonu war nañ ci mën a génn daal incha allah. d'accord grand maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ok merci. ok jaajëf gars
ay ca gars yi effet Qatar noonu la demee saa su ne maa ngi taxaw ak beneen koo xamante ni tamit professionnel la ci mbir mi donc dañ koy bàyyi moom mu présenté ba noppi daal di wax li nga xamante ni moom mooy xalaatam ci équipe nationale sans Sadio Mané et aussi tamit xalaatam ci ki nga xamante ni moom mooy Izo muy l'enfant chéri de Saint-Louis est-ce que tamit am na capacité yi ngir remplacer ki nga xamante ni moom mooy Sadio Mané ngir tamit yóbbu équipe bi ca kanam. waaw je vous remercie waa Alxam TV man Amadou Ndiaye laa tudd ancien sportif. dëkk ci koñ bi fii maa ngi yor équipe bu koñ bi même en même temps maa ngi daan ASC maa ngi daan nekk aussi AS Ndar Géej bon sama xalaat ci absence Sadio Mané bon dana xaw a métti si ñun du man dana métti à 100% dana xaw a métti nag parce que équipe boo gisee am leader moom moo doon suñu leader xëy na yàlla def na nii la demee léegi il faut ñi fi nekk du Ismaïla Sarr du Iliman du kenn bugguma citer non mais kenn ku nekk war nga mën a gëm sa bopp xam ne war nga mën a am li Sadio ñoom ñëpp ay professionnel lañu voilà niveau du ay amateur ay professionnel lañu avec ou sans Sadio Mané dañuy dem Sadio Mané mënoon na ñëw ñu am premier match mu am rouge wala mu blessé foofu mais comme que yàlla def na ñu teel ko xam kon mën nañu jël Ismaïla Sarr bu jëlee ay responsabilités am da koy yokk mi ngi ko daan jël mais daf ko war a gën a yokk pour ñu xam ni daan mën a nekk au devant ñoom ñu ni football ñoo bokk championnat moom Van Dijk ak De Jong ak ñoom ñëpp dañuy tax ak Ismaïla Sarr kon je crois que ni dana am benn affaire bu ndaw bu mu. waaw dafa leen war a gën a motiver waaw loolu daal laa xam ci absence Sadio Mané mais pour ce qui est de la responsable de Ismaïla Sarr bon muy sunu doom xam nga dama gisoon ni moom war na gën a mën a apporter l'équipe nationale il faut mu gën a gëm boppam parce que fële c'est le haut niveau aussi. waaw c'est le haut niveau fay amul seral amul dem amul non day métti comme Sadio ni mu ko gëmee il faut nga am gëm-gëm bi am fas-fas bi xam nga wane ne yow mën nga dara parce que tubaab bi fay ñu sa xaalis ci rien du tout kon ils sont des professionnels si moom boobu dama ciy insister ñu xam loolu ça ou avec dañuy dem waaw ma bëgg ñu gëm loolu te di ñaan yàlla ngeen may ndam yéen nit yàlla yokk leen ba ngeen yëkk quoi. merci beaucoup ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax merci beaucoup. donc maa ngi taxaw ak Kim création nga xamante ne day créer ay yére ay cheveux tout ça voilà donc tey nag créé wu ñu quoi mais je veux juste nga wax ci li nga xam mooy Qatar ci football bi ci mondial bi xam nga ni Sénégal kii ni leader am di Sadio Mané donc du dem. voilà loolu la lay def ci équipe bi tey gis nga tamit sunu doom Izo mi ngi fa donc di doomu Ndar tey ñëpp yaakaar ci moom est-ce que tamit yaakaar nga ni vraiment Ismaïla Sarr am na capacité yi ngir daal di yóbbu équipe bi ci kanam. oui loolu lu war a am la te Ismaïla Sarr macha allah xale bu mun football la mais Sadio Mané bu ci manqué tamit wax dëgg yàlla am na benn point bi nga xamante ni Sadio rek moo fa mënoon taxaw quoi Sadio aussi. grand joueur la xëy na nag lu am na ba pare loolu kenn mënu ci dara mais ñuy ñaanal rek Sénégal yal na ko yàlla yóbbu ci jàmm ñu am ndam ci jàmm ñu wax ci jàmm quoi. voilà merci beaucoup donc déggal wax noonu donc Ismaïla Sarr war na mën a jël responsabilité am ñaan yi am na solo lool donc duñu tàggatoo yow sans wax la tamit ci ngay jaay ñu bàyyi rek nga jàllee ko tuuti comme team création. Dalxam TV la télé du Nord nee naa leen effet Qatar day def effet fu ne tey nag maa ngi taxaw sama benn yaay bu rek xam naa ñoom tamit ci leen bokk ci mondial lañ bokk Momo maa ngi lay nuyu di la ziar tey équipe nationale day football mais Sadio Mané mi nga xamante ne yëpp xam ngeen ko te bëgg ngeen ko seen xol du dem ci équipe nationale ba yow nooy gisee équipe bi sans Sadio Mané. maa lay fay xanaa rek sant yàlla rek ndax Sadio Mané moom ko sa du joueur yi bëri noonu gën a góorgóor rek gën a taxaw place Sadio Mané ñi fi war a nekk bëri na macha allah. wax dëgg yàlla moom sans Sadio war na mën a dem ndax Sadio nattu yàlla moo wax dëgg kenn mun ci dara boo suuf sago nekk mu dem moom moom amoon ci yaakaar mais xëy na beneen yaakaar a ngi fi kon daal nu gën a defar taxawaay rek macha allah ba ñu am équipe nationale macha allah mooy lañu am. dëgg la moom kese lañu am moom la ñuy supporté maanaam Ismaïla Sarr ñoo takk benn kër. ndeysaan ci doomu Ndar boobu di Ismaïla Sarr tey lay wax ci moom parce que tamit fu mu toll nii yaakaar yëpp ci moom lañ ko teg ngir mu yóbbu équipe nationale bi ca kanam. macha allah kooku moom dañ ciy wax parce que ñoo takk wax dëgg yàlla macha allah ku baax la wax dëgg yàlla bu ko yàlla fayee xolam moom place Ismaïla Sarr place su Sadio Mané moom war na ko mën a gérer parce que xol bi rek la yàlla di fay Sadio Mané xolam la ko yàlla fay kon Izo bu ko yàlla fayee xolam macha allah ñoo takk benn kër mais macha allah yàlla ko yàlla jàppale mu taxaw fi Sadio doon taxaw yàlla may ko courage ak gëm-gëm bu ñu indi ñu coupe bi
suñu premier match rek dafa neex nañu dugal rek ñun bu ñu dugalee rek dañuy supporter ji këram. dañ koy gagné léegi gis nañu ci li nga xamante ni mooy réseaux sociaux yi gars yi wax ni bu ñu bëggee Sénégal ba pare tamit nga wax ni ci équipe nationale tey équipe nationale sans Sadio Mané tey noo ko gisee et tey est-ce que tamit kii di Izo di doomu Ndar Ismaïla Sarr est-ce que am na capacité ngir jël responsabilité ngir yóbbu équipe nationale fu sore. bon di nuyu ñëpp xanaa di sant ñëpp waa di ñaanal yàlla Sénégal sore ci coupe du monde bi quand même bon sans Sadio Mané Ismaïla mun na ko yéen parce que Ismaïla joueur bu baax la joueur bu bien la ñaan ndam rek ñu def daal comme Sadio Mané nekk fi yaakaar naa war nañ gën mën a am jom sax parce que loolu dafa war a motiver Sénégal ñu war a gën mën football sax sans Sadio Mané ñu wan leen ñu ne di dem yàlla def ndam Sénégal dina am ndam dina gagné bu neexee yàlla mag ñi jël kuréel yi ñaan rek waa ñu def suñu jom quoi waaye yàlla def Sénégal sore si lool tey am nañ si yaakaar quand même. looy wax Aliou Cissé tey. li ma koy conseillé Aliou Cissé bon mu teg booy ñu football quoi booy yi gën a ndaw yi quoi man loolu laa koy conseillé quoi. ñoom ku yaatam te leen si banc bi. waaw comme Iliman Ndiaye war na mën football Pape Gueye war na mën football Pathé Ciss war na mën football parce que football xale la quoi. donc kon bu ma déggee li nga wax da nga bëggoon jël Kouyaté teg ci banc bi Gana Gueye ci banc bi. mun na football wala mun na déparé booyale parce que football tubaab bi Hollande seen football dafa gaaw foog nga am booy xam dañu jël bal bi di ko relancer quoi par rapport ñoom Kouyaté seen football day xaw kii quoi football yi léegi jeune la xale yi ñooy football daal maanaam man loolu laa gis. donc moom loolu lay wax nee na li muy wax Aliou Cissé ça veut dire que football bi xale yi ñoo ko yor ña teg xale yi football parce que fa la cawarte ji nekk voilà mais tamit mag ñi tamit am nañ cas am nañ expérience am na doon xam loo xam te jeunes yi xamuñu ko doon koy wax tamit voilà ça a été magnifique merci beaucoup. ok merci jërëjëf. jaajëf ay ci Qatar coupe du monde gis na ni Sadio Mané moom du bokk tey yow ñooy gisee équipe bi sans Sadio Mané sama laal la. waaw d'abord damay nuyoo di leen remercier waa Arxam TV parce que yéen a ngi def liggéey bu rafet ci internet bi ñu ngi leen di suivre waaw bàyyiwu leen benn yoon actualité yi lépp lu xew yéen a ngi siy dugal seen loxo di wane seen liggéey gars yi di apprécier dañ leen di ñaanal yàlla li ngeen bëgg seen télé ak yéen seen wàll boobu fi ngeen bëgg yegg yaa na leen fa yàlla yeggale ak seen directeur yàlla jàppale leen dàqal leen seytaane d'abord ñu ngi nuyu sénégalais yëpp di leen remercier di leen wax bu nu découragé football amul découragé Sadio Mané kase du équipe nationale pourquoi pas surprise am ñu ngi jël lépp bëgg a yéen Sadio Mané pourtant Sadio Mané mënoon na ñëw sax amaana li ñu soxla ci moom te ñu ko apporter xam nga lan lay wax sénégalais yi nanu fàtte Sadio Mané bàyyi xel ñi fi nekk te ñaanal leen quoi te xam ni yàlla moo fi nekk bu xool yi àndee comme ni nga ko daan defee coupe du monde bi maa ngi koo wuti ko ñëpp maa ngi koo wuti ko incha allah bu neexee suñu borom li ñu bëgg daan ko am mais nanu wàccee température bi quoi ñu bàyyi Sadio Mané te xam ne y a d'autres Sadio Mané derrière Sadio Mané quoi man loolu lay wax sénégalais. alors les autres Sadio Mané c'est qui et qui. kii. du ko. waaw xam nga Aliou Cissé loolu war ko wax parce que ku blessé déjà bokkatoo malade bi tëdd hôpital ak ki toog kew tribune ñooyam mënatuñu dem Sadio Mané nii mënatuñu apporter dara ci équipe bi moom rôle supporter lay nekk nii parce que day toog kew tribune di encourager joueurs yi ñuy geesu di ko gis kew tribune seen xel di dem ci kat Sadio mi ngi kew tribune comme ñoom dañuy def seen kéemti laay kattan ba li nga xamante ni ñu ngi ko doon seetu ci Sadio ñoom ñu indi ko mais bu mu warul wax loolu na indi keneen xëy na 10 bi mën nañ ko keneen mën na ko bañ a boot mais na def beneen numéro quoi na indi numéro 20 keneen sol ko mais beneen Sadio Mané mi ngi fi. alors beneen Sadio Mané bi nga tudd sànq tuddaat ko tey kooku la. waaw kooku day des si Aliou Cissé parce que Sénégal yi dañ des seen choix rek Aliou Cissé mooy sélectionné moom mooy xool keneen mu roof ko loolu la. ah ñun loolu d'accord uñ ci ak moom rooful kenn du wax loolu rooful kenn du wax moom dafa waroon roof kenn moom actuellement ni waroon na fekk moom ba avant résultat bi di génn ñun sénégalais yi xamoon nañ ne ay calmants la ñuy jox mais Sadio Mané du dem mënul football parce que ku xool Sadio Mané xam ni Sadio Mané mi pare na si kaan bi quoi. merci beaucoup Lalla di la jaajëfal bu baax a baax jaajëf. ok gars yi noonu lay demee station ba tey effet Qatar dañuy demaat duggaat ci biir waxante ak gars yi xool ba xam tamit Sénégal na leen toogee parce que c'est possible sans Sadio Mané Sénégal dem fu sore et je pense que li laa la wax am na solo noonu boo la xoolee rek gars yi ca kaw ca kanam avec Sénégal ndam rek.